dem dàq un fonctionnaire boo xam ne defu leen lu extraordinaire parce que bu doon tayee duñ ko def man loolu laa gëm. man xam naan bu doon tayee dañ koy bàyyi à la DGID moom Sonko muy dénoncer ñu naan daa bari wax waaye duñ ko dàq parce que dàq bee ko jox lépp moo maanaam moo tax nit ñi di andi histoire yonte Firawna ak Moussa loolu moo ko andi parce que moom moo créé Sonko la parce que dafa dem jaay koo doole parce que moom lépp lu muy def ci jaay doole la koy def far def erreur ba nga ko jaayee doole nag dàq ko ci dàq bu metti boo xam Sénégal yépp ko merle fekk na ko nag moom am un discours engagé boo xam ne day wane ni man bokkuma ci ñii système bi meññu ma ñiy ruube naan non dafa jàng ci école daa bokk nga fekk nga bokk daa tax nga bokk ci système bu ñu koy wax mooy ñu tàggat la ci France ni muy noote suñuy président kooku Sonko bokku ci léegi nag mu am discours bu bees bu bokkul ak la Senghor daan wax peut-être nuroo naag Mamadou Dia mais Mamadou Dia éliminé woon nañ ko donc bokkul discours ak Ablaye Wade parce que Ablaye Wade discours Sonko ñemewu ko wax taxaw naan la France bu defee lii damay lii samay contrat entreprise française extra Wade du wax boobu discours Macky ñëw moo leen yéesati parce que moom damay wax sax ne Dakar mooy capitale de la France-Afrique Côte d'Ivoire ak Sénégal ñoom ñooy les élèves les plus disciplinés de la France-Afrique léegi nag Sonko moom kon dafa ñëw taxaw wan leen ni man bokkuma ci système bi loolu moo tax opposition bi di méttee ni moo tax booy analyser di analyser naan Wade nee woon na la extra déedéet xam nga lu andi affaire bi mooy que ne góor pour la première fois depuis 1960 soo ci génnee Mamadou Dia ñu ak koo xam ne comme Cheikh Anta Diop mais ñooñu amul woon chance su gagné mais koo xam dafa taxaw teg tànkam pour jël nguur ji ba na bokku ci système bi non may ma rek mon frère ma daaneel